katam di ana mu tënj ba noppi Seydina Omar a gën a bëgg lu baax ñëw ci Babacar Siddiq ne ko bëgguloo ma may la Xafsatu sama doom ma may la ko Seydina Babacar tontu ko de mu ñëw ci Seydina Osman ne ko boo bëggee ma may la Xafsatu de Seydina Osman ne ko danaa seet sama bopp de ñëw wax yonent ne ko Omar ne dafa ma bëgg may Xafsatu doomam de yonent ne déedéet danaa may Osman Ruqayatu sama doom te moo gën Xafsatu fuuf doomi Omar Xafsatu itam man danaa ko jël de te man maa gën a Usmaan de ñëw ci yonent bi ne Sidina Omar ma defal leen lu gën li ngeen di wax Usmaan mi nga bëgg a may sa doom danaa ko may sama doom a gën sa doom yow it sa doom man danaa ko jël de man maa gën a Usmaan de sallallahu alayhi wa sallam noonu la yonent def yonent jël Xafsatu jël Ruqayatu may ko Sidina Usmaan Xafsatu dee mu may ko Ummu Kulsum rakkam de moo tax ñu di ko wax Zul Nurayni borom yaari leer yi moom rek a mas a denc ñaari doomi ab yonent ba duna sosoo ba fi tey de moo tax ñu di ko wax borom yaari leer yi ñoom ñëpp nag ñu faatu kenn amu ci doom Fatimatu mu may ko Sidina Ali ibn Abi Talib moo jut Hasan ak Huseynu ak Muhassin dafa dee ci ndaw jut na Seyna boo ko mukkul soom ñooñu yonent sallallahu alayhi wa sallam doomam yi góor yëpp dañ dee ci waxtu namp doom yi Fatimatu jut ñoo taxawaayu askanu yonent ñooy sërif yi ba fi léegi de lu bokk ci Hasan ak Huseynu de ñooy sërif yi dëgg-dëgg yi de ak Fatimatu leen jut te Fatimatu yonent ne lépp lu mu jut def na ko doomam de ñooñu ñooy néegab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xadijatu nag diidab li yonent sëy ak moom yonent wutalu ko wujj moom rek la amee woon ba mu génnee àddina nag sallallahu alayhi wa sallam mu métti ko lool ndax Xadijatu ba mu sëy ak moom daf ko ne lépp lu ma amoon ci alal jox naa la ko àddiya de Xuraysa di ko ñaawal dégg leen waaye Xadijatu naga ni démb Makka moo fi gën a riis naga ni tey moo fi gën a ñàkk xalalam jépp jox na ko Muhammad ibn Abdullahi jidima Abi Taalib bi jox na ko xalalam ji de kii moo dof yonent ne Xadijatu doxalal saaral ni nga ko doon doxale rek man na wutal ma yóbbal may dem di jaamu ji sama borom de muy fab yóbbal di dem ca jabalu nóor waaw daju gudd woowo ca yoonu Minan am xunta nga ca kaw bu demee yéeg ba ca kaw daj woowo mu dugg ca biir xunt mooma toog fa ay guddi noonu la doon def rek waaw ndaw luy jóge Makka di dem di dëkk ca xunt mooma ci tàng booba lañ xam ne yàlla na mën a ci moom mbidde ba yàlla waaw ba ma amee ñeneen fukki at nag yàlla wàcce ci moom woyu nag sant ko nag na xaw mbindee fi jëm ci diine lislaam def Jibril daal di ko feeñu rek ne ko iqra jàngal mu ne man du ma jàng doon nu ma jàng fekku ma jàng du ma jàng Jibril njett ko waaw ba roxo gi bëgg a génn mu ne ko jàngal ma ne mu ne ko man du ma jàng fekku ma jàng doon nu ma jàng de noonu lay def ak Jibril ba bàyyi ko ca bu ñëwee cër yëpp a ngi fér-fér muy feebar naa Xadijatu sàngaleen ma man de defe naa damay bëgg a dof de Xadijatu ne ko dof ne ko waaw mu ne ko nañ dem ma yóbbu la ca Waraqata ibn Nawfal benn bu xaabale woon boo xam ne jàngoon na téere yu jëkk ya ku jaaxle ñëw di ko laaj mu ne Waraqata yow doo déglu sa doomi mbokk mi de Muhammad ibn Abdullahi dégg ko li muy wax mu ne ko lan la mu yonent nettali ko mu ne ko kii kay dofut kii de mbóot ma wàccoon ci Musaa ibn Imrana ba mu nekk yonent bani Israila mbóot mooma moo fa soo wàcc si ci moom de xellonte bés bañ koy génne Makka mu fekk ma may dund kon danaa ko dimbaleen dimbal loo xam ne kenn mësu koo gisee yonent ne man ñu génne ma Makka danañ ma génne mu ne ko yow tigi danañ la génne Makka man mu ne ko daañu la génne wallaay li nga dikkee kenn mësu koo dikkee ci waaskan lu mooy noonu nañ ko xañaan nañ ko génne nañ ko de la mu waxoon waaw génne nañ ko de sallallahu alayhi wa sallam naa ko def nag ba Xadijatu dee nag yonent toog na di dencut beneen jabar ba gannaaw ga nag jigéen ñëw ne ko moo yow ba Xadijatu dee ak ba tey nanga meeta ngi waaw denculoo jabar mu ne ana jabarati ñu ne ko su fekkee ni jànq nga bëgg Aysatu doomi Abubakar Sadiq waaw jigéen ju baax la su fekkee ni jeeg nga bëgg Sawdatu bintu Samata camiñam sa saaba la waaw ñooy ñaar koo ci bëgg rek mu yomb la de naa ko def mu daal di dem ci Sidina Abubakar ne ko fekk na Jibril daf koy indil portale Aysatu toujours ne ko sa jabar a ngi nii waaw bu seetee rek yonent moom du ko xam mu ne xanaa su fekkee ne mbir mi ci yàlla la jógee yàlla dana ko matal de ba jëmi bés nag mu wàcc ci ne Sidina Abubakar Sadiq ne ko ana Aysata sa doom mu ne ko mi ngi fi mu woo ko mu ñëw mu ne ko sa doom jooju laa bëgg nga may ma de
mu ne ko man may sa mbokk ngay takk sama doom mu ne ko sama mbokk nga ci diine waaye sa doom xaral na ci man waaw naa ko def Abubakar ne ko danaa la ko yónnee soo ko gisee rek mu jubu la rek sooy boo xam ne may naa la ko de dal di wut tàndarma def ko ci pañe bu tuuti hen ko nday Aysata booba juróom benn at la am ne ko demal nga noyil ma yonent bi ne ko hadiya sangoog de tuuti na de waaye su la gëdëm looyee daal ñeel na la xam nga baay bu waxee loolu ci doomam bu jigéen rek say ba fasu na Aysata moom xamul defe ne tàndarma ji mu xenu mooy hadiya ji waaw ndekete woo moom mooy hadiya ji de ba mu ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama baay day moo yónni mu ne hadiya saa ngi su fekkee ni ne tuuti na de waaye bu la gëdëm looyee rek ñeel na la yonent dikk ko ci loxo de mu fitter ci ko ne ko su taxutoo nag ngay di ma tiita duma sa jabar ñëw ci baayam ne ko yónni nga ma ci góor gu bon mu di ma tey te duma jabaram mu ne ko jabaram nga mu xolam sa ko sedd de kooku mooy Aysata yonent takk na ko juróom benn atam bàyyi ko ba maam juróom-ñeenti at nag mu soog koo jël de ci diggante bi nag takk na Sawdatu moom jël ko moom mi mag moo tax ñuy werante ñoom ñaar ku ci jiitu waaye Aysata la jëkk a takk waaye Sawdatu loo jëkk a jël de Sawdatu moom ci jabar yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ko jël na Zeynabu bintu Jaasin ak Zeynabu bintu Haris ak Maymuna waaw jël na Ummu Habibata doomi Abi Sufyaan ak Safiyatu bintu Huyayyin ki nga xam ne ci sëti Haaruna la bokkoon de gannaaw boo xamee ne tey waaw toj na Xaybar de jël na Hind ñooñu ñooy jabar yonent bi waaw ngoro na fanweeri ngoro ak ñaar waaye ñim ca takk fukk ak ñaar daal ñoom la takk fukk ak ñaar déet fukk ak juróom ñi war na fanweeri ngoro ak ñaar ñi takk na leen te xarafut ak ñoom bàyyi leen ñii mu bàyyi leen waaye ñim takk te xaraf ak ñoom daal fukk ak ñaar lañ Xadijatu mi nga xam ne moom xamul wu ji giir ak dundam ak fukk ak benn ñi nga xam ne boole na leen ñett dee nañ ci dundam ba muy dee moom juróom-ñeenti gor waaw loolu la bàyyi de ñooñu ñoo ko tenj de sallallahu alayhi wa sallam loolu ci xasaay sam la bokk sallallahu alayhi wa sallam ci waxi leen foo de ba nga xamee nag ne loolu am na yonent bi xëy na Xadijatu man de yàlla daf ma yónni ma jëm ci mboolem mbindeef yëpp de Xadijatu ne ko man gëm naa yàlla ak ab yonentam altine la yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam talaata ci suba moo Xadijatu ànd julli de moo tax ñu ne moo jëkk a gëm yàlla ci mbooleem xeet wi de ñu ne Abubakar a jëkk a gëm ñu ne Ali yoo jëkk a gëm de ñu ne benn wax la li am daal mooy Xadijatoo jëkk a gëm ci jigéen ñi Ali yoo jëkk a gëm ci xale yi Abubakar moo jëkk a gëm ci mag ñi de waaye ñoom ñett ñi ñoo jiitu ci lislaam gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent nag di xoote rek Quraysh di ko lor muy xoote lislaam bi nit ñi di ci dugg par benn benn waaw Quraysh di def luñ man ci fekk nit ñi pour ñu bañ koo gëm ak di lor ñi nga xam ne ñoo ko gëm ànd ak moom ba nga xam ne yonent santaane na ne nañ gàddaay dem ca Habasha de foofa buura nga fa boo xam ne du tooñ te duñ tooñ fi moom de loolu moo waraloon gàddaay gu njëkk gi nit ñi gàddaay dem Addis Ababa de bañ demee foofa naa ko def waaw Najaasi kii buurab Habasha làq leen de yor leen yor wu rafet ba ni yonent gàddaay dem Medina nag lañ soo ko gàddaay fekk ko Medina sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee nag ne yàlla namm naa yonent bi génn gàddaay Quraysh daal di daje nag ne yonent bi daal lim nekkee mënatuñ ko muñ rek nañ ko sakkal pexe daal di daje ci seen daaru na doom mooy seen assemblée daal di daje rek ne léegi Muhammad mii nañ ko sakkal pexe de ku nekk wax pexem Iblis ne la sa pexe moomu day sàmmi gàtt saxee loo ko sakkaa di do kilifa guy fexe waaw moomu pexe jubut ba Abu Jaal fexe ne nañ tànn géño gone ñu tànn gone ga ca gën a réeb juddu ñu tànn leen ku ci nekk ñu jox ko jaasi ñu seet benn waxtu boo xam ne ñoom ñooñu dañuy wër yonent bi rek buñ ne xëy yi rek ñu cawandoo ko seen i jaasi cawinu jenn waaye mu daal di dee deretam tasaaroo ci mboolem askan yëpp Quraysh mënuñu Bani Haasim duñ mën a xeex ak mboolem askan yi duñ mën lu mooy laaj dee suñ laajee dee ñu dajale suñu alal yëpp jox leen te mucc ci ayu Muhammad de mu ne ko yaa mat gëli fa pexe maa ngoog de naa ko def Jibril daal di wàcc nat li ko de way sam kuru bika lazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullahu wala khairul makirina ne ko sa borom digal la gàddaay bul fanaan tey ci Makka de naa ko def yonent ne maa ngi xam moom xale ni ñëpp Makka yëpp seen xalal man lañ ko dénk waaw dénkaane yi ma amee mu ne ko wutal ko fanaan ci sa néeg bu subaa mu joxe dénkaane yi waaye yow sa borom na ne bu fanaan tey Makka de mu dal di xoo Sidina Ali ibn Abi Talib ne ko xam nga xalal yi Makka yëpp maa ko amee te yàlla digal na ma génn gàddaay ndax mën ngaa fanaan ci sama lal bi waaw sangoo sama malaanam càngaay mi suñ la rayee gàddul naa la aljana
soo muccee nag bu subaa nga dellool ma dénkaane xaalali jàmbur yi ma amoon de Sidina Ali ne ko loolu man rek maa ko xeloo de dal di nangu de dal di tëdd ci lala bi yonent ba sangoo ma laanam càngaayam ma de waaw yàlla dal di xoo Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak malakul mawti de ne leen kana ci nangoo jot sa morom ci dee ñoom ñëpp kenn nanguwut mooy yéen ñëpp Ali ibn Abi Talib du seen morom bon kon nag gaaw leen yéen ñenant laa dénk ba kanam bi wattu leen ko bu ko dégg jamee rek ma far leen ci diwaana bi wali de ñoom ñenant ñoo ñëw di garder Sidina Ali ba bët set de ba bët setee ñi ñëw yonent kay demoon mi ngi fi ñu ne kii di yonent tët bi tërëb Ali la càngaayal yonent la waaye daal tët bi tërëb Ali la ñu ñëw di muri malaan même sangoo bëgg koo xam ni Sidina Ali di banku ci biir malaan ma ndax bëgg ñu rey ko li ko yonent ne bu ñu la reyee gàddu naa daal jana bëggutoon lu mooy ñu rey ko de ba mu yàgg rek yëf ya sappi ko mu muree ko ne leen yàlla yóbbu na yonentam fu ko neex ku ci yonent amee loon dénkaane rek ñëwal ma delloo la ko de fekk na daje nañ ñëw congaari ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu guddee rek bu ñëpp nelawee dana génn dem ci jàkka ji nañ ko fi nekk rek bu génnee ñu rey ko de ba nga xamee ne yonent waaj na ba guddi rek dafay jàng yaasin ba ca yëpp siroona tafli ko ci suuf ñëw suy leen ko ñoom ñëpp ñu nelaw mu ñëw ku ci nekk mu njett la fab suuf sotti ko ci sa njaañ ba mu fees dell def na leen ko ba mu daj mu soog a dem yoonam de ñu nelaw ba jant ba fenk ca yor kenn yeewut ci ñoom te Iblis daf ne man moo leen di wattu moom mës la nelaw ba ko yàlla bindee ba tey moo jëkka nelaw moom Iblis bañ xeewoo nag ne ku ne yedd sa morom lu tax yeewuloo ma ñu ku ne sa morom li la dala ma dal de Iblis yow yaa ne woon da nga ñu wattu mu ne ba ma yàlla bindee ba tey laa ma sa mos nelaw waaye daal waaje jabar nañu de waaw ñu ne leen yéen waaji topp na leen seet leen lamb leen seen bopp yi ñu lamb ku ci nekk sa njañ a ngi fees dell ak suuf de mu ne yéen ñëpp ku ci ne yonent wàkk na la sotti sa njañ suuf ba mu fees dell mu soog a dem yoonam rek ñu ne Muhammad jabar nañu de daal di dem nag na ña ngi koy dabi de mu dugg ci mu dugg ci jabalu sawr làqu fa ñetti fan sallallahu alayhi wa sallam ba xam ne hutatuñ ko nag mu daal di gàddaay nag dem Medina de Sidina Abubakar yaroon na yaari gëléem waaw xamoon na sàmm bu ñuy wax Umarata ibnu Fuhayrata Amru ibnu Fuhayrata ak dabije boo xam ne daf koo fayoon moo leen di wan yoonu Medina muy Abdullah ibnu Urayqit dooli kooku leen wan yoonu Medina dañ ko doon xawante bu ko yonent toggee ci gëléemam ba mu sonn waaw Abubakar togg ko ci gëléemam de mu di leen wan yoon wi de bañ àgg Medina nag sallallahu alayhi wa sallam ci dox fukki fan naa ko def nag jinee naaw rek ti Makka ne yàlla fay aw yu ñaari xandaale yi nga xam ne wàcc nañ ca bergene Ummu Mabad de ñu xam nag ne Sidina Abubakar yonent ak Sidina Abubakar la jinne yi way noonu de loolu mooy gàddaay ga ba nga xamee ne yonent gàddaay nag jëm Medina te waxante woon naag law sa Xasraj ñooy Lansaar ne ñoom gëmoon nañ ko jaayanteeg moom ñetti at bu njëkk ba juróom benn la ñu woon ca déwén sa ñuy fukk ak ñaar ca atam ñetteel ma nag ñuy juróom ñaar fukk ak ñett ak fukki jigéen de ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ñu la génnee rek ñëwal ci ñun de yonent moo tax ba mu gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag bët bu set rek ñoo doo seen i yërey xare gàddu seen i jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot ñu wàññeeku ñëw añ si bu ngoonee ñu gonantaat ak fukki jigéen de ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ñu la génnee rek ñëwal ci ñun de yonent moo tax ba mu gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag bët bu set rek ñoo doo seen i yërey xare gàddu seen i jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot ñu wàññeeku ñëw añ si bu ngoonee ñu gonantaat ba ca bés a fukkeel ba nag gannaaw bu ñu wàccee ba dugg ci seen i néeg la benn yahud xeeg ci tàndarmaam rek seen gawar yoo xam ne ñenant lañ ñëpp a ngis ku ne ngi amee mbub mu weex ak lambaay bu weex waa taraxlaay gu weex ak tañlaay gu weex de mu ne bani xaylata li ngeen doon xutangoog ñëw na waaw ñu daal di jóg nag ñoom ñëpp di ko kattanu nag yonent bi ñëw na yonent bi ñëw na yonent bi ñëw na di ko feccal sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne ñëw na nag mu wàcc ci masjidu Quba ci bani Xoof waaw xam na fukki fan ak ñenant rëdd masjidu Quba jiite fa juma ñaari ajjuma gannaaw ga mu ne fii du fi mu waxoon de dal di waraat nag waaw ne nañ wàcc xalbaaw ak nos bi rek moom xam na barab ba de xalbaaw nag waaw di ramb rek ngadd gum romb ñu ne ñëw leen fii la doole ji nekk dal leen wàcc leen fii la doole ji ne mu ne baleen gilem gi rek ci ndigal lay wéy xalbaaw di cal ba ak fii waaw ba mu yàgg rek mu ne groupe sukk ba mu sukkee rek dellu jógaat wéy dem ba ca kanam mu dellu ne groupe sukk ba mu sukkee yoonu ñaareel nag dal di tëral baatam
dal di nguur de moom albaaw de yonentu sa ko wàcc nag sallallahu alayhi wa sallam ne waaw nan man si lu insha allah fii mooy wàccuwaay bi insha allah fa mu njëkkoon a def groupe sukk foofu mooy buntu jàkka yonentu ba tey waaw baabu jibril fa nga xam nag ne fa la mujjee foofa mooy néeg da Aysa bi nga xam ne ba yonentu génne àdduna fa lañ ko suul fa la nekk ba tey mooy këram gàddaay yonentu boobu la waykat bi nettali ne yonentu bi jublu na Medina ne waa Makka ñoo ñàkk bopp ñoom ñi nga xam ne ñu ngi nekk ak ab yonentu boo xam ne ñoo ko jut ñu bañ ko te tumuranke yi nga xam ne xamuñ ko woon ñoom bëgg ko de ñu noonu ko mbëttee bëgg ko ak kéwél yi de mu dellu nettali itam ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam taxañ na suuf dem Medina naka mu taxaña asamaan yi itam dem asamaan ci guddi rañaan ma de melalal guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane jóge Makka dem bayti maqadis de xéeg itam jóge bayti maqadis dem asamaan ci guddi gi de dellu siaat mooy guddi rañaan ma de ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab mooy ndey koor ci la yonent rañaanam mu réy moom mu réy sallallahu alayhi wa sallam ba mu rañaanee nag bët set Abu Jahl la jëkk a gis mu di ko yejji ne ko ibnu abi kabsata yow lu xew bii waaye yonent ne lëf xew na de lan mu ne dem naa bayti maqadis ci guddi gi dellu si ah su ma dajalee Quraysh ñeme ngaa wax loolu ci seen kanam mu ne ko dajaleel Quraysh mu ne waa sabaxa Quraysh dajaleen ñëpp ne dëll mu ne ma dellu ci li nga waxoon yonent ne dem naa bayti maqadis ci guddi gi dellu si de mu ne ko lépp loo ma sa wax ñu di ko sikki sàkka waaye tey day nar nga li nga wax du dëgg de naa ko def Seydina Abubakar dal li ci fexe rek ñëw ne sama sa nga wax na dëgg ne yonent wax na dëgg ñu ne ko Abubakar da nga dëggal yonent moos ci ne dem na bayti maqadis ci guddi gi dellu si ñun bayti maqadis suñ ciy dem danañ yéeg weer wàcc weer muy doxam ñaari weer ñu sa faag nga ne waa ji ne dem na ci genn guddi ñëw mu ne man ma di ko dëggal ci xabaar bu jógee asamaan doxam ñaari junne ci at ci lu matut ngonent matut ab xëy kooku man su ne woon dem naa asamaan yi dëggal naa ko de yonent ne ko walaay noonu la sax dem naa asamaan ci guddi gi dem naa ci asamaan ci jëkk fekk naa fa Adama maa ngi ko fekk bu xoolee ci wetu ndeyjooram ree bu xoolee ci wetu càmmoñam jooy waaw ma laaj lii lan la ñu ne doomam yi lay gis rooy doomam yi nga xam ne dañoo fa soo texee ñoo ne ci wetu ndeyjooram bu leen gisee bépp jooy ree su xoolee nag ci càmmoñam gis rooy doomam yi nga xam ne dañoo weddi fa soo texee di loolu lay jooy de dem naa ci asamaan ñaareel fekk naa fa Yahya waaw ak Insa dem naa ci asamaan yi ñetteel fekk naa fa Yusufa dem naa ci asamaan yi waaw ñenenteel fekk naa fa Idris dem naa ci asamaan yi juróomeel fekk naa fa Haruna dem naa ci asamaan yi juróom benneel fekk naa fa Musa ibn Imran asamaan yi juróom ñaareel fa laa fekk Ibrahima nga xam ne kii wax ak yéen moo ko gën a ni du ci mboolem mbindeef yi de wax na dëgg yonent moo si yonent yàlla Ibrahima kenn mosu leen a xamee de Quraysh sax ba nga xamee ne yonent gàddaay na waaw ñuy topp tànk yi yaram dañuy xam tànk lii de tànk Muhammad la lii tànk bañ xagsee ca wetu xuntuma dañ ne bii tànk day tànk Abubakar Siddiq la amut sikk ba mu ñaareel bii nag kenn mënu koo xamee tànk ba ne ca ma xama Ibrahima de loolu la waa Makka waxoon de moo dëggal ni du yonent yàlla Ibrahima de sallallahu alayhi wa sallam naa ko def nag yonentu sallallahu alayhi wa sallam Busayri yi ne mu nettali leen nag gaarluwanteeg ñoom mooy def kéemtaan ba noppi ne ana ku mën a def lu mel ni lii ma def yonent loolu moo ko jagoo bépp xar baax bu yonent def wali yu mën na ko def waaye nag ab yonent rek a sañ a def xar baax ne maa def lii ku mën a def lii na ñëw loolu wali yu sañu ko wax de waaye wali yu moom dana def karaama waaye nag du ca gis boppam sañ da wax itam ne comme maa def lii ko mën na def loolu yonent rek ko sañ de loolu rek leen wutal nag waaye lu jaadu nekk mu gisaat ñeel yonent rek jaadu na nekk karaama waaw ñeel wali yu de yonent nag ay tegaloo nag di wàcc ci moom rek sallallahu alayhi wa sallam naa ko def doole ji itam di tegaloo rek nit ñi di jébbalu si waaw bu jëkk nag lor ju nekk daje dañoo moom juróom-ñaar ñu jëkk a nekk julli ci àddina daal xamul leen Quraysh wanut yonent bi kooku yàllaa ko wattul boppam kenn mënul ko dara Abubakar Siddiq kooku bëkk néegam yu bëri waa ak surgaam yu bëri ak xalalam kenn mënul ko dara